ngeen gis noonu it nag ba léegi ñii ñooy faree li nga xam te ni moo di bisaab bi ñu koy takk noonu ngir jox ko mbokki taal bi nga xam ne ñoo nekk ci bunt bi suñu jëriñ soxna Lawa Ndiaye jiite ko ànd ko waa daayira Madiyana ak Sam mii la am solo lool. ngeen gis noonu mburu yi lii ñu mburu ñi ay mburu la ba léegi waa daayira Madiyana Sam xam nga ñoom dañoo yaatu dañ koo tas ñi ne si bisaab waaye ñi ne si li nga xam ne moo di mburu ñi ne ci café ji ngeen gis noonu lii ay mburu lañ tamit ñooy dem ci mbokki taal bi nga xam ne ñoo faree ci mbedd mi jëriñ si Omar nekk noonu tamit di jàmbaar ci daara ji ba léegi it comme ni leen ko waxee rek ngeen gis ni tout tànk yi nekk noonu toog ak ñenn ci mbokki mag ñi toog noonu di xaar déglu li nga xam te ne moo di sone bi ñi ngi xaar war a jël mburu mi ak li nga xam ne moo di kaasi waaye kaasi moom ñu ngi noonu mbokki taal bi joxe ñu war a xaar mburu mi ak bisaab bi balaa sone gi am ñu mën a ndogu muy lu am solo lool fii nag ci kër Sëñ Touba bi si jumaa yi si pale bi nga xam ne ne soxna maam Issa Mbacke ahlu café Touba dafi liggéey bu am solo ànd ko Cheikh Mamadou Mountakha waaye ànd ko suñu mbokki Hizbut Tarqiyyah ñu ko ñaan rek ñu yàgg ko taxawee barke borom Touba xam naa ñu def leen lu ànd yi rek dem ci ku baax ci wan leen imaasam incha allah rek mu ne mel ni ba léegi yéen a gis noonu jàmbaar ji nekk noonu muy soxna maam Issa Mbacke ahlu café Touba di dem sëñ Modou Fall waaye indi sëñ Massamba den ak li nga xam ne moo di mbokki boppam yi leen wanaale li nga xam ne moo di lalu suñu mbokki soxna yi ba léegi ngeen gis noonu sàppe yi ngeen gis nii moo di sàppe ñi nga xamante ni moo di soxna yi mii lu am solo lool ndeysaan waaye sàppe yi ngeen gis moo di sàppe ñi nga xamante ni moo di suñu mbokki góor yàlla yi mbokk yi yéen a indi loon jërë ngeen jëf ba subaati jàmm incha allah rabbi ñu indi leen yeneen image incha allah jërë ngeen jëf